Nous y sommes, chers internautes de Wassare Célébrité. Bienvenue dans votre émission L'homme de la semaine, l'émission qui est au chevet de toutes les générations sur Wassare Célébrité, la télévision qui entend décamper le décor, mais visiblement bien partout au Sénégal et lui-même à travers le monde. Comme nous l'avons fait à chaque fois, mbégte lañuy am di ko dalal xam ngeen ko kenn dootu leen ko présenté moo xam sëñ Bada lañ koy wax si borom TikTok bi waaye borom ku mu am ndey ak ku mu amul ndey sëñ Bada Kéemaan moo leen fi dalalaat tey jii seen biir émission L'homme de la semaine salaamaaleykum sëñ Bada. waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala barakaatuhu maa ngi leen di siyaar di leen wax la ma leen waxoon keroog rek ahlan wa sahlan di leen nuyu di nuyu tamit waa réseaux sociaux yi ñoom ñi may suivre di nuyu tamit waa diaspora bi ak waa réew mi ñëpp rek waaw di am kontaan ak mbégte ci yéen di ngeen ñëwaatee seet si ma parce que c'est normal jamono ji damaa xew parce que maa téye réew mi. waaye nit bi dañoo xew de ñaañu xew ñooy daje waaw Wassare dañoo xew ya nga xew fu mu toll nii dafa mel ni da nga am benn relation ak waa extérieur lan la. waaw bon xëy na dan maa bëgg rek ak lu baax li may def ak lu ma nekkee ci réew mi rek wax fi lu baax def lu baax loolu rek la moo tax ñu may topp man na ñuy topp de moom. am na keneen ki nga xam ne ni moom tamit gannaaw ba affaire réseaux sociaux yi ak TikTok ak yëpp siwee moom bokk na si nga xam ne fu mu toll nii moom tamit xew na bu baax te gaa dañ koy topp muy Mame Ndiaye Savon mais dafa bëgg ni temps yi yéen ñaar seen diggante neexul dara koroog génn classe yi métti tamit la ma xew seen diggante. yéen nga ay saytaana ngeen parce que yéen dara umpu leen sama digganteeg moom man fi mu toll nii mënumaa tudd turam parce que plainte ak may xaar su ma tuddee turam rek ci kaso bi laa jëm te yéen na ma ko gën a xam ah ngir ñëw bëgg maa dugal bàyyi leen loolu nan waxtaanee actualité li xew ci réew mi. te bàyyi wax actualité lay wax yow Mame Ndiaye Savon dafa nànk rek. Eva Séduction man ci laa concentré wu Eva Séduction ci laa concentré wu point damay liggéey bu leen ma tuddloo koo xam ne day tax ma fanaan rëbës bu leen def loolu bàyyi leen loolu yéen tamit bàyyi leen di ma dugal. léegi lan moo tax Mame Ndiaye Savon génn def ay révélation ne xaw ma da nga ko doon ñaan xaalis ak yooyu noonu. ma ne man mosumaa ñaan kenn xaalis kilifa laa ci réew mi ni ñuy terale ñëpp nan ma war a terale jox ma xarum tabaski jox ma soble jox ma pomme de terre noonu la kaa bi demee bàyyi leen loolu bàyyi leen jàmbur bu ma kenn dugal. moom jox na la wala joxu la. tët yaaram bu ma dugal nan wax ci émission bi nan wax ci actualité bi déedéet man boo may laaj. daa defar naa waaw léegi d'accord léegi dinaa laaj si pro mais dinaa laaj si waaw moom laa fi nekkal. waaw incha comme ni ko waxee rek ñoo yëpp dina leen ko laaj mais dafa am loo xam ne tey jii comme ni ko waxee maanaam wéedu tuuma du ragal mais c'est sa der la moom bu génnee ne xaw ma lan jox na la ay soble tabaski bi affaire yooyu yëpp. gay ne Mame Ndiaye ku baax la nit ku baax la yàgg na maa teral fa laa mën a yem point Mame Ndiaye nit ku baax la saytaane rek ay saytaane yu nekk ci moom ñoo may jaxaseeg moom noonu la demee bëgguñu maa gis waaw loolu la dafa am ñu may jaxaseeg moom am na ñoo xam ne bëgguñu maa gis ñu ko jege ay mbokkam ñoo xam ne bëgguñu maa gis nit ñi dañoo soxor loolu la rek mais jote wuñ dara nit ku baax la. wax nga dëgg parce que def yéen ñaar seen relation dafa neex trop. non trop nit ñi luy dem na ni bañ a gis da leen di jaral sax ñuy dem ci ay sëriñ di yàq maa la wax loolu mais am na ci loo xam ne du ma ci sori jarul wax mais yàgg-yàgg day feeñ day leer léppay leer du yàgg dara comme ñan la non Fall man dama nekk en sursis bul ma wax loo man moyen de fraction de seconde rëbës laa jëm bàyyi man dugal ci actualité waxal ci ay pro yooyu actualité waaw man pro laay topp ak Eva Séduction point. léegi dernière question si moom jàppale na la bu baax a baax ba nga amee problème ak kii di Mamy Cobra wax na ko. gaynde laaj ma ci actualité wala da boog da ngaa bëgg léegi ñu lan la non laaj ma ci actualité. bul ma def nii. léegi dugg si actualité léegi dugg si actualité instant yii nii nag actualité bu gën a faar fu mu toll nii mooy diggante kii di Zeyna ak Sidi Diop nee nañ sax suba incha allah ba mootul ñoom ñaar dañuy def mariage ñii nee nañ rumeur ñii nee nañ ay clip la ba nga gisee ban kàddu non loolu moom lu baax la parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne dimbale leen soxna yi ngeen takk leen. ndax ngeen am ak ñoom ay njaboot ndax bu ëllëgee yombal xiyaam damay puuxure woo maanaam day puuxure woo xeet bi voilà kon loolu lu am solo la ñu leen ci encouragé di leen ci ñaanal yàlla mbooleem lu barke bi wàccoon ci maam Adama ak Awa rek yàlla na leen ko wàcce rek parce que tamit moo gën nekk ci naka su du noonu di mooy buñ ko doon def rek léegi dëkk bi rek la bu doon takk ci xale yi te bàyyi ñamante gi rek bàyyi léegi dëkk bi am jàmm parce que mooy yàlla gi bari na. mais ñu bëri tamit dañ naan am nañu naan sax loolu dëgg parce que ñoom jàpp nañ ni kii di Zeyna maanaam sénégalais yi man moom du wax moo ko mais sénégalais yi ñu jàpp mooy peut-être Sidi Zeyna warul see kii di Sidi Diop. waaw mais lu tax warul seeg moom da dul nawlem wala. déedéet mais nga xam kay war na seeg moom man ni nga ko déggee rek laa ko déggee bul ma dugal tamit wax dëgg yàlla
yàlla na leen yàlla jàppale loolu daal la am lu ma leen wax parce que man Sidi Diop woowu ma Zeyna woowu ma man du ma wax ci loo xam te ne xaw ma ko nekkuma ci waaw yàlla na leen yàlla jàppale loolu laa la mën a wax rek en tout cas lu wér te wér Zeyna jomm ko Sidi Diop jomm ko loolu la rek réew mi nga dañoo mën a wax xam nga sénégalais moo bëgg waxi jàmbur ak yëfi jàmbur tey jii bala nga cee xam dara nga dem ca bitig ba jënd fa yére bu bees tàq sol ko day romb xam ne fii lañ koy jaayee waaye moom comme yow xas nga koo sol day ñëw ba ci yow ne la sa waay jox ma bii sénégalais mën loolu waxi jàmbur ah mais ban teraanga Sénégal ku ne na la jënd sa problème loolu la nan def ni sëñ Bada ki man mara di peuple point yaay marabu di peuple maay mara di peuple loolu leer na ah xanaa réew mi may wax lu baax di def lu baax ba Jamra ma Matar Gueye woo ma di ma jox carte lundi mardi incha allah rabi lay ñëw fii ci kër gi indil ma carte. loolu information la. ah loolu information la yow foo ne man ma bokk ci réew mi di doomi daara bokk ci réew mi di wax lu baax di def lu baax ma Matar Gueye incha allah rabi mardi incha allah rabi dina ñëw indil ma sama carte Jamra bu soobee yàlla may wax. mais attends yow yaa dem envers ma Matar Gueye wala ma Matar Gueye moo ñëw si yow. non man réew mi jamono ji ñëpp ma soxla parce que damaa xew kenn mënatuma bañ waaw kenn mënatuma bañ loolu damaa xew waaw. léegi yow ban rôle nga nar a jouer Jamra. def lu baax wax lu baax comme ni may def nii ak TikTok bii nga xamante ne xuloo gee xeex yi caaga ji nekk fi guddeeg bëccëg di xasanteeg di yàqalanteeg lu ne léegi man maa leen ëlbati di porter plainte parce que dootuma nangu kenn di fi taxaw di xuloo wala di yàqalante ñoom ñëpp rek du ma tudd tur damaa nekk en sursis gaynde du ma tudd tur mais bàyyil ba sursis bi jeex parce que ale boo gis am na retour waaw loolu la demee. te diggante ak Mamy Kabra moom fu mu toll nii jàmm ak salaam. non jeex na bu ma tuddal ñooñu. léegi nañ dem ba léegi beneen actualité bi nga xam ne nii moo nekk Boucher Ketchup Pape Diouf Wally Seck ñoom seen coow fu mu toll nii bëri na trop di sax Boucher Ketchup ne moom képp koo xam ne respecté wul Pape Diouf moom doo respecté. xam nga Ketchup moom ci ay tojaanga lay dëkk Ketchup défaillant la loolu mooy problème am parce que ci Tabaski gi la ma envoyé benn vidéo bu mu doon wax ci Ousmane Sonko di xas Ousmane Sonko di xas pro yi naan ma naa ko ci dimbale ngir gars yi bañ koo duma parce que période Tabaski bi ñëpp xamoon ne réew mi tàng na barke alxuraanu karim mais boo faralee Macky Sall faralal Macky Sall rek te bañ a wax ju ñaaw Boucher lii muy def nii da koo tàmm jikkoom la te loolu la war a bàyyi parce que Pape Diouf ak Wally Seck jotewuñu ñaari salaamaaleykum mais dafa nekk ci diggante bi moom par exemple keroog wax naa ko mi ngi mel ni Murit ak Tidiane jotewuñu dara mais problème bi mooy polémique bi mooy gone yi fi nekk naan indi nii am naa te xamuñu dara ci yoon bi Wally Seck deful dara Boucher waxu ko soxlawul tamit Boucher bu Boucher ñëwee ci plateau baax na bu ñëwut moo xam sans Boucher Wally ngi doxal ni mu war a doxalee kon Boucher na yaru réglé diggante Wally ak Pape Diouf na ci wax lu rafet jeex na point parce que Pape Diouf grand frère am la Wally Seck rakkam la kenn ku ne yàlla may na la loolu la na nekk nit Boucher na nekk nit. mais damay stop tuuti si li nga wax sànq nga ni Boucher dara yónnee ay vidéo pourquoi mu yónnee la ay vidéo daf ma yónnee vidéo barke alxuraanu karim vidéo am gi daf ma yónnee ay vidéo pour ma défendre ko wane ne moom murit la waxul lu ñaaw ci Ousmane Sonko waxul dara mais na bàyyi loolu Boucher ci boppam làmmiñ bi la war a téye ni gémmiñ gi yaatoo noonu la rataxlee te dafa war maanaam nit booy wax kilifa wala nit ñu bëri di la déglu booy wax da nga war a xalaat li ngay wax mais waroo di tel di wax xool nga waxi dof yi mu wax birki démb ci Wally Seck loolu war na ko wax loolu waru ko wax moom na yem ci digg bi rek moo tax nit da nga war a wuti liggéey moo gën ngay toog di sibóoru doomu aadama parce que ku la ëmbal sa merci jeex na bu boobaa yow dootoo mën a wax lu ñaaw ci Pape Diouf dootul mën a wax leneen ci Pape Diouf te Boucher loolu la war a bàyyi moo tax dafa war a dem liggéey na dem liggéey te bàyyi li muy def. da nga jàpp moom mooy jaxase Pape Diouf ak Wally Seck. ci la bokk parce que boo déggee waxam saa su ne buñ ko intervenir ni muy yuuxoo ci kaw Wally Seck pour lan la ko Wally def defu ko dara na mën a na nekk ci diggante bi jubóole Pape Diouf ak Wally Seck te ñoom ñaar jotewuñ dara mais na bàyyi yooyu. mais moom lu mu wax tamit mën na ko comprendre d'une part parce que ñoom nee na gannaaw bu mu faree si Pape Diouf ba léegi moom képp koo xam ne maanaam da ngay concurrence ak Pape Diouf te gis nañ concurrence bi nga xam ne Pape Diouf ak Wally Seck am nañ ko donc amul droit far si Wally Seck. Boucher nee naa la poosam moo ko sonal poosam moo ko sonal man Boucher défaillant la
defe yàlla laa la wax poosa ma ko sonal Wally Seck ak Pape Diouf nee naa la jotewuñu dara ñoom ñaar ñëpp ay waykat nan waaw na wax lu rafet ci diggante bi rek moo gën muy toog di yàq der loolu baaxut Wally defu ko dara doomu jàmbur na ko yàbbi bàyyi ko mu dem liggéey voilà non dama ciy wax parce que man yooyu neexuma te bu ma tàngee du baax su ma génnee rek ñu xam ne génn naa Boucher na ma moytu na def très attention ci man. yaa ngi menace Boucher de te Boucher borom doole très attention ci man laa la wax na moytu yi muy def nii man bëgguma ko xaw ma ko nit doon naa féq da ngay wax dëgg. mais am na droit na fii laa far képp ku far si waa Seck ma faree fële moo xam na dem far foofu moo xam loolu problème am la mais pas nii muy waxee nii li muy waxee affaire saytaane la affaire jaxase la ñaar ñu jotewuñ dara na leen bàyyi. mais si wàllu musique jote nañ dara parce que ñoom ñaar ay concurrent lañ jotewuñ dara loxo Boucher génnu ci lu leer laa la wax man xam naa li ma la wax am na loo xam ne bëgguma ko wax bul ma wax loo yi tamit. lan nga bëggul wax non bul ma wax loo bul ma wax loo. yow tàngee du baax man dof laa damay wax. instant nii yow boo nekkee di menacer Boucher ñëpp xam nañu maanaam lu mu tekk si réew mi tamit. yow fekkee Boucher fi dara lan la fi tekki Boucher lan la fi nekkee. feccaki tappale Boucher lan la fi def bàyyi leen seen caaxaan yi waay yéen a war di wax dëgg nit ñi te du ngeen leen wax dëgg Boucher lan la fi nekkee lan la fi def lu dul feccaki caaxaan nga naan ma ay Boucher nii waaye may ma waay wax ma ci leen wax ma ci lu xew ci réew mi kay de man boo may laaj mais man danga may laaj lu xew ci réew mi wax ma ci waxu pro man ci yooyu laa sawar mais pas waxu tappaleeg waxu caaxaankat yi fecckat yi du ma non bul ma wax yooyu déedéet yow xam nga yaa ngi wax pro xam nga yow da nga far si pro Boucher tamit bu ko neexee far si Macky Sall loolu c'est normal poosam intérêt la bàyyi ma wax sax waxi Boucher man ñooñu du ma wax ak ñoom tappalekat yooyu bàyyi ma wax ci kooku wax ci loolu Boucher xew bu mu xew nan lay jëlee ay vidéo di la ko envoyé te moom moo na ko jàlle ba fan la toj Boucher fan la xew dama lay laaj Boucher fan la xew bàyyi leen may nit importance bu leen ma wax loo ci loolu wax leen ma ci actualité li xew ci réew mi ma lijjanti ko mais Boucher moom lañ njëkk xam ka yow waaw yow doo ma may mais ci lan nga ko xam ci tappale man au moins maa ngi servir population bi di faj di maye xaalis démb laa fi toog sama TikTok maye fi xaalis maye fi ay saabu Eva Solution jox ma maye bari na du ma la ko wax mënu ma ko non moo fi ne mais Boucher la def ci réew mi fecce ki tappale ay bëreeg yooyu birki démb nañ ko tëggal combat mënta fexe ba daan di yagari lekk avance su jàmbur waaye may ma gaynde jàllal ci leneen bàyyil ma waxu kooku lu wax ma waxi nit waay dafa am keneen ku nga xam ne tamit jege na kii di Boucher fu mu toll nii muy Ameth Thiou moom sax nee na moom Ameth Thiou mënul yokkal dara Pape Diouf mënu ko wàññi dara tamit waaw mooy li ma la wax rek xam nga ñooñ dañoo xamul Boucher ba tey parce que Boucher défaillant la mooy li ma la wax Ameth Thiou warta déglu waxu nit ñi parce que Ameth Thiou ak Amady Badiane yàgg na ñoom démb la woon Wally doog a ñëw ñoom ak Papa Thione Ameth Thiou ak Amady Badiane tuddante nañ ay doom ñoom ñaar kon diggante bi warutul ñaaw fi mu jaar ak Wally Seck yëpp diggante boobu warutul ñaaw yaa may dégg boo gisee problème bii fan yi ñu indil ko Ameth Thiou xam nga lu waral loolu mooy kumba am ndey kumba amu ndey parce que Ameth Thiou génn na ci Wally Seck léegi nitu Wally Seck yi ku mel ni Adamo doomi xaraam jooju gis nga ko day jug chaque jour mu defal Ameth Thiou vidéo te tegu ko fenn Ameth Thiou lan la ko def Ameth Thiou daawul bégal nit ñi daawul ànd ak Wally di bégal nit ñi daan teete Wally kon léegi bu toogee tey ba ber yoonu boppam xam ne tey jii kat moom doon na ànd ak Wally waaye mënatul def ak Wally dem na feneen kon kay yaa xayra mulaati nan ko bàyyi jarul ñuy yàq deram nan ko bàyyi am na droit dem fu ko neex bu ko neexee dem ci Youssou Ndour bu ko neexee dem ci Pape Diouf comme man tey ni ma ko defee man tey am na ñu ma doon topp tey Eva Séduction laay topp point c'est tout amul leneen. Eva Séduction temps jënd na nat moo fi ne day moroomu kenn moo mën ñëpp ku dul Fat Kebe Chéri Moussa Sow Eva Séduction la mën. la jox moom duuf na non lool mais Fat Kebe Chéri Madame Sow kooku li ma jox kenn joxaguma ko maa lox loolu kooku mën ñëpp ñëpp après dinañ yéen seen cas wax nga ko sànq si ñi nga xam ne nii peut-être tamit kii di Adamo classe njëkk muy Abou Thiouwalo moom tamit gannaaw bu Boucher Ngoné gannaaw 2STV bu mu amee yéen 20 ans am def plateau Boucher Ngoné daal di ñëwaat maanaam si émission boobu xam ne ñoom ñaar defoon nañ ko Abou Thiouwalo daal di génn moom tamit yàq ko lu mel ni xamee dem na sax ba koy traité na ma Bijou baal fenkat alors kàddu yu ñaaw yooyu na ko gisee yow. xam nga yéen mooy seen problème man dama soñoon bu ma soñoon bu ngeen may laaj da ngeen may laaj ci ñu xew ñu toj Abou Thiouwalo dafa xewi loolu ñëpp xam nañ ko yéen a ngi may dégg moo digganteeg Bijou Ngoné loolu waxoon naa ci ba pare parce que Bijou Ngoné ci boppam moo sulliwaat coow li comprendre nga moom comme xam na ne Abou Thiouwalo dafa réew te dafa compliqué parce que compliqué mooy mag mu réew kenn mënu ko yar
nan ko bàyyi ak jikkoom ni mu mel kon jarul Bijou Ngoné di sulwaat coow loolu te Abou Thioubala ni mu mel rek la wane parce que bi mu paree dafa taal laay fam wane na boppam wane na moom nii la mel léegi c'est tout point amul leneen Bijou Ngoné lii mu koy defal nii da koy may succès sax parce que bi ngi commencé xewaat te Abou Thioubala dafa xewi deful dara ci réew mi. daana solution woy ba mu woy ku nekk fecc na ko fu mu toll nii. léegi moom solution lu mu ko jëriñ ana ban solution la jël moom ah déedéet waaye bàyyi leen caaxaan yi bàyyi leen may. bëy da nga lay ree sax. ah non mais bàyyi leen nit. bëy da mel ni yow la àndal nat. ah waaw mais bàyyi mais dëgg la. mais Abou Thioubala nat kenn mënu werante talent am nat fu mu toll nii Sénégal. Abou Thioubala dafa xew yi booy wax ma ci ñu xew man danga may wax ci ñu ma féete kanam mais pas bu ma delloo ginnaaw bëgguma loolu samay rab bëggul loolu. yow daal yaa xew fu mu toll nii daal kenn wala wax ko xew. non maa xew maay régler réew mi. mais am na cas yoo xam ne régler goo ko de parce que am na cas yoo xam ne da nga koy daw parce que da ngay jàpp ne peut-être da nga nekk en souci moo tax nangu woo. non man mosuma daw benn cas parce que du ma tapet te man dëgg rek laay wax te dëgg kenn du ci tëj nit wala nga ciy tuum wala nga ciy yóbbu fenn nit parce que Sénégal am na justice waaw Sénégal moom am na justice man dëgg rek laay wax ku fi def la war a wax ma wax la ko rawatina nga bi ma Jamra accepté dugal ma seen biir ma bokk seen biir léegi damay gën a compliqué. jamono moom bu fi ñëw incha allah maa sama tànk parce que loolu il faut ma teg sama bët. fu mu leer na incha allah rabbi loolu moom bu soobee yàlla xaaral mardi bu soobee yàlla. incha allah mais dafa am sànq nga yow da ngay réglé cas yi mais Adamo dafa am ay cas yoo xam ne da ko woon réglé temps yi yëpp mu bàyyiwaat ko mooy cas ay vidéo xam ne ay vidéo lémotif lañ koy tuddee temps yi passé mu génnewaat ay vidéo man neex gi heureusement ba génnewu ko sax mais vidéo yi tas na mu am benn tiktokeur boo xam ne ñu bëri tamit ñoo ngi koy ngaañ ci kii bi loolu yëngu yooyu noonu. maanaam man dégguma li ngay wax de li ngay wax leer. maanaam Adamo dafa. man doomi xaraam jooju loo may wax na leer. temps yi doon def benn cas directement bu mu doon lijjanti benn tiktokeur boo xam ne tiktokeuse bi nga xam ne ni ay vidéo lémotif dafa génn te moom moo waxoon ne carrément yooyu bàyyi na cas yooyu noonu. non Adamo doomi xaraam la Adamo du bàyyi cas yooyu Adamo du bàyyi cas yooyu parce que ci la ko ñëpp xamee moo tax du ko bàyyi loolu ngay wax noonu rugi la. rugi ngay wax xale bu jigéen bi moo jël dataam wane ko envoyé ko ku góor mais doo xaw a jekkal rek. waaw non awraam daal en fait mooy sexe rek benn la rek. mooy sexe am tur yoo xam ne boo ko waxee day ñaaw trop quoi. ah waaw xëy na yéen a ko jëlee noonu rek mais benn la rek jël ko envoyé ko benn xale bu góor affaire bi fuité léegi rugi ci boppam moom moo bëgg bës bëgg siiw xale yu jigéen ñi moom xam nga léegi wane seen data du dara. kii waay yow doo mel ni yaakaar naa wane sexe yi waaw d'accord maanaam xale bu jigéen bi ci boppam léegi xale yu jigéen moom léegi dañuy saam dañuy wanteer léegi noonu la kaa bi demee rugi ci boppam moom moo bëgg a wane yëfam dem jox ko Adamo moom moo woo Adamo woowu ko de moom moo woo Adamo ne ko teg ma ci kaw live bi wasaare ko lijjantil coow li benn yoon mu jeex xale bu jigéen bay def loolu maanaam foofu la Sénégal toll léegi actuellement. rugi moo def loolu ma ne rugi moo def loolu laa la moom ngay miimu loolu dawul loolu Sénégal foofu la toll réew mi léegi. mais booy bu fekk yow loolu maanaam man damaa xaw a. bañoo gën a yomb pinton ci jamono ji ñu toll. yaa soriante wu leen de. non man dëgg rek laay wax. li ma la waxee dafa leer non mais xam nga bu baax li ma la wax. mais jëlal sa téléphone léegi nii su ma neexee jël sama téléphone léegi woo benn xale iri ko ñu tase appartement ma jees ko su ma paree fay ko xaalis mu dem. le temps que may dem ci jaaykatu pinton bi naan ko jaay maag yooyu muy lijjanti ay mburu naan mburu mi jeex naag yooyu lii gën a yomb damay woote léegi ñu ñëw xale bu neex. yow moo dox si yooyu parce que yow sëriñ te kilifa nga dox ci loolu xanaa du ma nit. doo kilifa waxoon na kilifa nga. kilifa bu bëgguma lu baax du ma nàmp damay nàmp di. damay nàmp damaa nàmp ba toll nii gaynde. waaw mais saa war nga bàyyi nàmp fu mu toll nii fer nga. tere ñaanal ma jàmm bul ma tàngaloo nga man damay nàmp ba ala yow mi dini. non nàmp yi ma war nga ko bàyyi na sëñ bi. gaynde waxal ci leneen man damay nàmp nga naan ma da ngay kii man ma nàmp ba toll nii nga naan ma lan. mais booy nàmp ñun xale yi fu ñu jëm ko. xale yi du nàmp nàmp moom mag ak xale ñoo ci yem damay nàmp gaynde man damay nàmp damay jël ci xale yi bu baax. man sëñ Kéemaan man nag fu mu toll nii man maa ngi jaaxal say mbir. yow foo ne gaynde lu baax la di jaamu yàlla la di amul leneen yàlla tax ñun li tax ñu bind leen ñun ñoo tax malaaka yi taxuñu jinne yi taxu ñun ñoo tax di. boo ñu nàmp foo jëm mais booy nàmp nga teg si yoon quoi. dama ko tegul ci yoon yor sama xaalis dem xool xale bu ma neex moo waxaaleeg moom fay ko nga ne ma teguma ko ci yoon yaa ma jox li ma koy jox sama xaalis xanaa moom ma ko. mais loolu njaalo la. ci yow. bëy loolu njaalo. ci yow waaw yow doo ñu may. naa ma lan man maa yor sama xaalis yor sama topp sama bakkan di def lu ma neex def lu ma saf lu ci nit mën du yàllaay atte
te yàlla day baale lépp. sëñ foofu nga teg yomb na de yàlla ay àtte ba kon ne di nàmp nii. gaynde damay nàmp tey damay nàmp suba su ma jugee fii léegi su ma jullee jumaa ba pare damay nàmp bu soobee yàlla. ci xees wala yi kii. man bu xees ak bu ñuul bépp laa jël façon bu ma neex léeg-léeg ma jëlandoo ñaar su ma ci yàlla xiiree. moo tax temps yi nga xew na kon. waaw non man yow tamit damay. après nga bëgg dem Jamra yow. bu jaam mais Jamra dañ fay tere ku nàmp. non kenn terewu ko Jamra ñoom ñëppay nàmp ci xale yi. mais dëgg laa la wax di mais dëgg la Jamra kan ak kan moo fa bokk ay Pawlish Mbaye am Ahmed Cissé du nàmp. non Pawlish moom am na jabar moom. waaw mais man dama amul jabar am naa jabar di mais te damay nàmp mais xale yi il faut ñu nàmp bu leen dul nàmp duñ jeex parce que am na ñoo xamante ni mënuñoo am jëkkër te faaw ñu leen di bégal noonu la demee jaamu yàlla la de. waaw jaamu yàlla de nga fekk nit koo xamante ne amul jëkkër célibataire ay at nga jël ko yóbbu ko ci appartement bégal ko ba mu bég may ko xaalis non jaamu yàlla gën a kawe loolu gaynde jaamu yàlla ci nit ñi. xam nga ne yow fii ñu lay siiw ba moo mën nga leen yàq parce que mu am benn xale mën na lay seetaan fu mu toll nii jàpp ne sëñ Bara ñuy wax ni yàqee man yàquwuma man nit ku baax laa. sëñ Bara kii bu teel nga da ngay nàmp kay loolu kay yàq. mais damay nàmp parce que nàmp dafa nàmp pour kan la kan moom nàmp jinne wala malaaka yi ñun bu leen nàmpul kan moo leen nàmp. j'espère que si nàmp j'espère que si nàmp rek nga yàq. damay nàmp lépp laay def damay nàmp damay jeez waaw lépp laay def. man instant yii nii en tout cas daal problème mais instant yii problème rugi yow duggoo si defoo dara. non rugi du ma ci dugg parce que rugi moo bëgg a jël maanaam bajom saam ko ci kaw internet bi loolu lu ci nit mën. mais moom nee na benn xaytam moo ko partage mais du moom. moo ko jël jox ko Adamo ne ko wax ci. Adamo moom xam nga lu mu dugg mu siiw parce que ñëpp a koy déglu réew mi ñëpp a koy bàyyi xel mooy patron tiktokeur yëpp. loolu mooy sa patron. non man du sama patron man amu patron mais mooy patron tiktokeur yëpp. kon si biir kii bi Wassare émission bi si njëkk def benn vidéo dépasse na lu mu toll ak ay 30 minutes bi dafa am ko si commenté ne yow Adamo moo la taal. waaw loolu wax ju yàqu la rek man yàlla rek a ma taal xëy na nag dina am fu mu la jaarale nag. loolu woon Adamo am lu ñu ko laaj. boss waaw loolu de mën naa nekk. Adamo am na kàddu am na ñi nga xam ne nii foofu mais sëñ bi man des fois xaa ñu xool boss Macky Sall la def si PPM de. boss Macky rek lay topp Macky Sall 100% la man rek la mënulul dara man chaque jour mu xëcc mu jëmee ma ci Ousmane Sonko proposé ma xaalis bu bari ma bañ. parce que man damaa gore ak ñi mu àndal. woo nañ ma ci ruq jël nañ ma fii yóbbu ma dugal ma ci oto doxantoog man lu bari di ma bàpp pour jox ma xaalis pour ma liggéeyal leen. waaw léeg-léeg heure moom du yeewu bu doon bëccëg gi la moom mais bu kiiwee dina ko jël waaw. xam nga boos amul xëy du liggéey moo tax. amul xëy du liggéey déedéet boos ci TikTok bi rek lañu nekk. boos lu mu mën a liggéey boos lan la mën a liggéey boos jàngut boos lu muy liggéey lan la mën a liggéey lan boos dafa àttan lu metti boos matul nit di. yow kay koo ëpp kay xam nga ne matul nit boos yaa ko ëpp yaa ko gën a taxaw waaw mais dëgg laa lay wax. yàlla baax na man affaire kaw Adamo mu si dugg parce que wóorul man ñemewuma ko. dégg nga dañuy tëjee sa xarit comme ni yaa koy wax chaque jour muy kii di Ousmane Sonko démb nag assemblée nationale tàngoon na trop ñu bëri jàpp nañ ni fu mu toll nii seen xeex yëpp mooy Ousmane Sonko bañ a bokk. waaw loolu moom yàgg nañ ci loolu mooy seen pexe loolu boo xoolee ñoom ñëpp ni ko dalee ci. dictateur bi buy Macky Sall ay ñoom Khalifa muy ay yeeweeg gars yi wàllu yeeg ñoom ñëpp loolu mooy seen pexe dëgg-dëgg mooy na pro bañ a bokk parce que pro arrangé wu leen parce que ñoom ñëpp ay sàcc lan li ko tàmbalee dictateur ñas ak ñoom ñëpp Khalifa Sall am na fu mu jaar xaalisu réew mi Karim Wade tamit noonu ba léegi remboursé gu. est-ce que nekkul politique moo demee noonu maanaam ku nekk da ngay sàmm sa intérêt. waaw ku nekk da ngay sàmm sa intérêt waaye pro moom intérêt peuple bi lay sàmm. pro intérêt peuple bee ko ñor. mais intérêt peuple est-ce que da nga wax ne xale yi génn leen xeex te xale yooyu nga nar a jiite. waaw xam nga réew Sidy Lamine Niass wax na ko am na fu muy toll foo xam te ne faaw révolutionnaire day am bu ñu ko deful du baax parce que dëkk yi dox yëpp noonu la doxee.
lii fi nekk nii buñ génnul xeex ko nii kan moo koy xeex du deñ parce que ñoom ñëpp ay sàcc nañ te ay corrompu nañ ay sàcc yu légal nan nga dañoo am kayit ay sàcc yu am kayit yu dox nan waaw loolu nga moom. démb dama gis suñu benn confrère invité kii di Fouta Tampi mais moom neen bu ko kenn tuddal Ousmane Sonko tudd nañ ko sax mu daal di quitté maanaam lii di plateau bi dem yoonam. kooku du ma tudd turam parce que na dem lijjanti doomam ba pare parce que man mënuma comprendre nit ku am doom mu ne léngaaral te mu mel ni juruloo ko yoroo ko li ngay def mooy xastanteeg moom weeranteeg moom na dem lijjanti loolu ku mënta lijjanti nga sa doom yaakaar naa ne mënoo lijjanti kër wala nga lijjanti quartier na dem lijjanti loolu c'est que Sénégal dama ne am na nit ñoo xam ne dañ leen jox importance te duñ amuñ te duñ dara buñ sawee sax duñ laabu ñu bàyyi. mais yow ban rôle nga war a jouer pour Ousmane Sonko maanaam bokk bu fekkee am nga rôle ba jouer parce que yow nee nga mu toll nii yaay kilifa gi. wax. mais wax baa wóor na. ah waaw bañ a wax may wax du moo yóbbu Cheikh Bara Ndiaye kaso borom def gis yóbbu keneen man it à tout moment maa ngi xaar rek. tàng na de. waaw tàng na waaye juróom-ñaari weer moo dese Macky Sall ku mu fa tëjit juróom-ñaari weer nga génn bu soobee yàlla. juróom-ñaari weer métti na de. te yow nee nga am kaay yoo lijjanti si dëkk bi. waaw boo demee koy lijjanti. da nga mënta nekk kaso di lijjanti kaay. kaso moo amul TikTok. non loolu nga yaakaar rek man en tant que maradi peuple loo mënut amut man maa téye réew mi gaynde man lu ma bëgg rek mën naa ne. waaw man buñ ma jéemee téye rek am problème. loo gisee ko xeex waa Benno Bokk Yaakaar seen xeex bu métti bi kii diggante Amadou Ba ak ñoom di Abdoulaye Diouf Sarr. waaw xam nga ñooñu tamit dañoo ñàkk xam seen bopp parce que réew mi buñ demee tey ji ba pro tey ji jëlee fi Macky Sall duma ko ba mu daw ba réew mi Macky Sall fi mu toll ay loxoom da cay tàng jër ba mu bàyyi yaakaar naa du Macky Sall moo ñuy wutal ku war a toog ci réew mi Amadou Ba it bu mu jàpp ne moom moo war a toog ci réew mi wala Diouf Sarr ñooñu xam nga lu ñu war a def mooy dañoo war a ñëw rendre compte nit ñi ne ñu kat lii ak lii nañ fi def lii ak lii fii ak fii nañ jaar la xaalis bi mais pas toog naan ñoom di xalaat kenn ci ñoom moo war a réew mi ñoom quartier sax du leen ko jox xanaa ñi xamuñu seen bopp xanaa ñi dañoo dof ñun ay sàcc dañ leen jël di leen jox réew mi ay sàcc kenn du leen jox réew mi nan waxante dëgg nan bàyyi seen tappale yi ñu ne. moo tax ñu xeex seen biir. waaw mais ay dëmm nan moo tax dañuy lekkante seen problème la dañuy giiroo fi mu toll ni xam na ne daanaka dara desatu fi lépp jeex na te audition yaa ngi ñëw parce que pro bu toogee da leen di auditer ñoom ñëpp da leen di woo benn par benn. léegi ñu bëri dañuy wax naan Pastef dafa war a am numéro 2 pour Ousmane Sonko bu bokkulee ñu mën a fal keneen kan nga jàpp ne keneen mën a remplacer Ousmane Sonko si biir Pastef. yaaram boo bëggee waxtaan bi neex nga loolu bu ko waxati loolu moom kafu ma ci réew ma ci. pro kenn mënu koo remplacer. non yow xam nga ne moos bul ma tàngaloo pro kenn mënu ko remplacer. mais Bassirou Diomaye Faye moom. waaye gaynde pro kenn mënu ko remplacer pro du moromu kenn la yàllaa ko yónni c'est le messager de Dieu kooku kenn la waaw bu pro toogee ba pare nag ba war a dem ñu doo ko xool suñu biir man mi sax mën naa dem ba yor réew mi on sait jamais daf maa jom. loolu du mu fekk. damaa jom. mais waa xanaa ñoom Pawlish ngay jiite Ahmed Khalifa Niass Ouzin Keita Adamo. ban egg ci bu soobee yàlla. léegi nañu wax si kii maanaam Sonko. mais pro bi man sama amoo daa wax pro. yaaram del wax pro barka Alxuraanu Karim da ngay wax pro fii sama kër la maa ko moom maa fi ne. da ngay wax fi ñëw barka Alxuraanu Karim da ngay wax pro rek laay bëgg di dégg fii kay ku fi dugg pro parce que réew mi noonu lay doxee. borom barricade ba léegi borom barricade ba sa kii cité sax si cité ba. ñu bëri tamit wax naa comme ni nga ko waxee il faut ngeen wut numéro 2 maanaam pour. Fall boo bëggee émission bi egg bul waxati loolu wala doo dégg bàyyil loolu gay de bàyyil di ma topp bu ma sës loolu baaxut te man damay tàng ñëpp xam ne ñi may seetaan xam ne na man damay tàng te bu ma tàngee baaxut mën naa laa dóor kur far nga wadd bàyyil loolu génnal ci loolu del wax pro mu sell mi Ousmane Sonko mu sell mu baax mi kooku sa problème la boo farul ak moom bu ma laajati léegi demal nan coupeel boo farul ak moom rek bul ma coupeel parce que xam naa ne farul leen ak moom yéen seen bopp rek maanaam yéen moom kumba am ndey ngeen nekk Sénégal laa faral déedéet sénégalais nga faral mooy Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko la sénégalais jox bopp bu nee midi ñu añ une heure ñu añ point la loolu la mais man du ma wax ak ay défaillant yu mel ni yéen dama leen koy wax fii Ousmane Sonko fi ne. mais yow ni ngay def mun la Fouta Tampi def Fouta Tampi boo waxee mun la. non bul ma tuddal kooku bul ma tuddal waaye bul wax baadoo la sama émission waaye di ko yàq non bul wax ay baadoo la sama émission yi tamit bul tudd ñooñu
nga may wax da nga may wax ci ay nit ñu baax nit ñu correct. diggante Wassare moom ak sëñ Bada nii lay demee à chaque fois mais fii tëjee yaa ngi Parcelles. dafa waaw Parcelles laa la fekk Parcelles nag ku ko tudd kii di Modou Lo waaye am na combat bu rëy moom Ama Baldé. borom nel bi Ama Baldé dafa war a wàññi wax ji parce que njëkk na fay am combat wax a wax ba combat bi yàqu na dem entraîner te bàyyi wax ju bëri ji pour lan mel ni Mor Ndaje fu ne nga génn fa pour lan da ngaa gis Modou Lo mu mel noonu Modou Lo lambut Modou Lo boo ko gisee tey bala nga koy gisati yàlla xam bul ma wax ci borom bopp bu rëy boobu waaye. yow mais Ama moom ñëpp xamee nañ ko lépp bu mu des wax. Ama kay day jëf bëri wax kooku bëri wax di yow bàyyi ma waay nga yow yéen xanaatu ngeen leen atti dëgg nga déedéet waay waaye maag borom nel boobu waay. gars yi nee nañ Ama Modou Lo dafa ragal kii di Ama Baldé moo tax muy pusaat roi des arènes gaynde Parcelles nga nekk de bu ngeen bañee bu ngeen di génn daw rek wax leen lu ngeen xam Parcelles ngeen nekk Modou Lo roi des arènes ku mës a taxaw ci kanamam dóor na la muy daanu Modou Lo day morom Ama Baldé Modou Lo di may chance Ama Baldé nga naan lan yow foo ne Modou Lo moo blessé woon mais yàlla mooy joxe blessure Ama moo Gris Bordeaux blessé wutoon doo ñu may wax ju bëree ko yàqal te bu teewut làmmiñam boo moytul wax ju bëri dana ko yàqal Modou Lo ñu jox ko keneen bu baax man mooy doomu Parcelles ànd ak ñoom Aziz ñoom xarañ loo Ibulaay di sama doomu ndey promoteur jamay promoteur tuddee ma làmb le 13 août incha allah rabbi bébé Diène Baye ma Ndione bu Siteu plateau nan ma tuddee combat bi le 13 août bu soobee yàlla waaw man may doomu Parcelles non man maa xew ci réew mi léegi lu waay jug tuddee ma ko fi mu toll nii maa xew. mais yow Ama sa mbokk pro la. non man Ama sama mbokk pro laak sama mbokk nangam laak sama yoon nekku ci parce que dafa bëri wax moom laa la wax na noppi waaw na noppi ba incha allah rabi bis ba jot bis bu rafet bu ñëwee ci làmb ji bu indee yar ak teggin Modou Lo daan ko ci yar ak teggin bu indee xaabar ñu duma ko daan ko point. mais man kaa bi da commencé critiquer si man temps bi sax li ñu ma jeex na mais bu ñu xool Modou Lo bokkoon na si groupe bi nga xam ne nii ñoom ñoo doon jàppale Macky Sall pour mu maanaam bokk si troisième mandat ak yooyu. Ama Baldé di jàppale Sonko Ama Baldé dégg mu taxaw ne la day jàppale Macky Sall mosoo koo dégg ci gémmiñam Macky Sall nga ku mu woo da ngay dem man mi su ma wooyee da ngay dem yow su la wooyee da ngay dem parce que c'est le président actuellement de tous les Sénégalais c'est le père de la nation ku mu woo da ngay dem point Modou Lo politiqueul tey politiqueul suba parce que li muy am terangam am na ko démb doog a ñëw te politique xamul politicien. mais sañoo wax loolu ne sañoo wax ne Macky Sall bu la wooyee da ngay dem te pro bi nga faral Macky Sall woo na ko ba taay mu demul. non pro du dem parce que pro Macky Sall dictateur la. yaa may dégg non defal ndànk rek defal ndànk dictateur la te pro bul fàtte ne pro c'est un messager de Dieu pro kilifa la pro Macky Sall bu ko soxlaa moom moo ko war a fekk si actuellement parce que actuellement pro mooy jiite réew mi. pro fi mu toll nii fee mu toog ne ci këram gee bu ne woon tey déggoo li ma la wax tey jàllo këriñ bi laa bëgg tey ñu fal ko gars yi fal ko ci réew mi jox ko réew mi pro fi mu toll nii lépp luy dox ak luy buuse ci loxo pro la nekk te loolu borom xam nañ ci dara mi ngi mel ni li naan xutbu wala li naan ay uqutaab wala ay fardu ci ay borom xam-xam loolu li may wax nii xam nañ ko am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii lépp luy yëngatu ba ci ginax bu yëngatoo sax ci seen ndigal la yëngatoo actuellement Sénégal lépp luy dox ci wàllu saayir soosu noonu pro la mooy yëngal pro fi ne. moom du ñu may si waxtu fu mu toll nii jeex na boo woon kàddu yi nga xam ne moom ngay tëjee lay doon wala message boo xam ne moom ngay jox. message bi may waxati daal mooy ci li ma nekk Eva Séduction maa ngi digal ñëpp topp ko parce que ñu ngi ci jëm ci màggal gi jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax bëgg nañ lu jekk daw leen ngeen song Eva Séduction borom diw yi borom gaam yi borom lépp yi. deuxièmement bi man pro laay topp muy Ousmane Sonko mu sell mu baax mi nan ko gën a topp gën a déglu ay ndigalam lu mu wax ñu daal di koy def bu nee génn leen ñu génn bu nee toog leen ñu toog point parce que fi mu toll nii kafuñ ci reewuñ ci parce que Macky Sall dictateur la te li ma leen fi waxoon keroog tey la ko gën a prouvé ne woon naa leen man bàyyi Macky Sall ne du ma dem troisième mandat gëwuma ko dafay mieux reculer xawma pour mieux sauter yaa ngi may dégg voilà tey jii nii wane na ko parce que tey jii mi ngi jéem a carte di jéem a
corrompre député yi ay ñoom Khalifa Sall ak ñooñu bu ko defee mu am majorité mën a téye assemblée bu ko defee bu téye assemblée soppiwaat ndigal li jéem a dem troisième mandat te loolu la bëgg te loolu ñu duñ ko seetaan te duñ ko seetaan lëg parce que suñu bakkan nañ ciy teg suñu kaw lay jaar doo ko mën a am. acca noonu lay demee à chaque fois si diggante Wassare TV Mamadou ak kii di sëñ Bara donc moo ngi noonu na lay demee chaque fois danañ ko indi tim di waxtaane lépp loo xam ne moo doon lii di actualité. Chers internautes de Wassare Célébrité, merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes. Di gën a bu baax a baax sama cameraman bay di borom xale yu jigéen ñi moom tamit nee na day naam jaajëf.